مفاتيح البسر والأمن والجنة بالصلاة وتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم قولي تائبا إليك بأستغفر الله به. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن عيوب. بسم الله الرحمن الرحيم. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wan wala. maa ngi tàmbali samay kàddu tur sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak sahabaam ak gën gi liggéeyaa konam ba ak képp ku méngu moom. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. am mbégte ñëwaat ak yéen ci seen majmuha bi yi di astaghfirullah képpaangoo astaghfirullah. tey nag dafa nu juróom-ñaareelu jotaay ci xasiida astaghfirullah bihi, xasiida gu tedd googu gu màgg googu gu gànjaruj googu. xasiida googu nga xam ne ci Bahru Rajas la, fukki bayit la ak ñaar, muy xasiida gu fees dell ak jéggal ak tuubal suñ borom ak jéggulu yàlla. muy xasiida gu gaaw ci sippi bàkkaar doomu aadama bi, ci fóot nit ki, ci xamal ko xaybu ba noppi defal ko kasfu. xasiida tuub la bu am solo, dafa boole istixfaar ak tuubal sun boroom. noo ngi woon ci astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahir min quyub. kon tey mooy sunu juróom-ñaareelu jataay ci xasiida gi, waaye mooy sunu ñaareelu jataay ci bayit bu njëkk bi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahir min quyub. waxoon naa ne astaghfirullah alazim, astaghfir rek mooy maa ngi sàkku njëggal ci yàlla. siin gi ak taagi li talabi wa du'a la. bu ko defee li ngay sàkku nag mooy ñu jéggal la sa bàkkaar. loolu mooy sun borom suturaal la ci àddina ba du la weer ci bàkkaar bi. astaghfirullah bi bàkkaar bi tamit yaa ngi ñaan sun borom bañ la cee topp dara ca alaxira. kon gis nga astaghfirullah ni mu am solo. yaa ngi sàkku di ñaan sun borom sutural la ci àddina waaye bañ laa toppee dara ëllëg ci bàkkaar bi. kon loola lu am solo la. kon astaghfirullah mi ngi noonu, sàkku njëggal ci waxin wu rafet wu màgg ba noppi nag di ko sàkkoo bi ajmalil asma wa ajalluha, di ko sàkku te jaare ko ci tur yàlla wi gën a màgg, tur yàlla wi gën a rafet te mooy allah. astaghfirullah nga xam ne yaa ngi def tawasul ci ñaan yàlla njëggal googu ci turam wii di allah ak azim. danañ ci ñëw. kon astaghfirullah noonu la ëmbee tawxiid. waaye yaa ngi dogu nag ci li teew ak ci ak li ñëw tuubal sun borom mooy wa atubu ilayhi. waxoon naa ne astaghfirullah boo ko waxee rek yaa ngi sàkku njëggal ci sun borom. yaa ngi sàkku mu jéggal la, baal la, suturaal la sa bakkaar yi nga def te bañ la cee mbugal, bañ la cee toppee dara. allah ak azim gëm indi moom itam lënkale ko istixfaar googu moom itam lu am solo la, lu dëgëral
ni ngay sàkku la wa atubu ilayhi moom itam saxal la feddi la ak dogu la ci tuubal yàlla allahu akbar kon astaghfirullah alazim bayit bu njëkk woo rek noonu la feesee wax naa ne bayit bu njëkk wi rek boo ko waxee rek ñu sippi say bakkaar jéggal say bakkaar ak nu mën a toll day tax ñu sippi say bakkaar suturaal say ayib yokku sa wërsëg nga mucc ci sa alal ci sa lépp rek sa njaboot kon astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min ghuyub gis nga baatu allah gi nga indi te mooy astaghfirullah alazim indi nga ci ñaari tur yàlla indi nga ci ñaari tur yàlla yu màgg bu njëkk bi mooy allah bi nga xam ne mooy ismu zaat mooy ismullahil azam mooy tur yàlla yu gën a màgg moom nga ci indi de waaye indi nga ci tamit tur yàlla wi di al azim allah gi tur wu am solo la tur wu màgg la mooy tur wi nga xam ne moom lañ jaglelee jëmmi yàlla yu kawe ji jëmmi suñu borom ji kawe ji bi nga xam ne mooy al waajibatul wujud allah mooy tur wi nga xamee ne moo boole mbooleem sifaatul uluhiya mbooleem melaw yàlla yi yëpp mi ngi ci baatub allah bi nga jëfandikoo ci astaghfirullah kon yaa ngi woo yàlla ngir mu jéggal la di ñaan mu jéggal la te di def tawasul ci turam yu gën a màgg turam yi nga xamee ne dafa dajale mbooleem melaw yàlla yu mat yi moo tax tur wi di allah kenn tuddu ko kenn kurul yàlla allah mooy lafsul jalaala mooy turam yu njëkk ci turam yi mooy tur wi ci gën a màgg mooy tur wi ci gën a rëy allah mooy tur wi mat wi nga xam ne allah gi màggug suñ borom ak rëyaayu suñ borom dafay dugg ci baatub allah te mooy lafsul jalaala ijlaal mang ca taazim mang ca moo tax nga dégg ñaan allah jalla jalaaluhu allah subhanahu wa taala allahu akbar tur wi di allah booy waat moom ngay wax uqsimu billah wallah tallah booy def tawasul ci moom ngay def ci tur wi billahi alayka booy yéemu sax tur wi nga jël lillahi darruka booy yéem dara wala ngay rafetlu dara tur wi ngay indi moo tax nga boo gisee lu rafet nga naan macha allah tur wi léeg-léeg ñu indi ci baatub miim ngir jublu ci ñaan nekk allah nga indi ci miim ne allahumma xam nga allah boo ci yokkee miim rek mooy allahumma baatub allahumma ci allah la jógee daxweehum fiha subhanaka allahumma allahu akbar kon tur wi di allah nga indi ci astaghfirullah tur yàlla bi gën a màgg la am na sax fa sëñ bi wax ne mooy ismullahi azam xaqan ci lu amul benn werante ci lu amul benn kii mooy tur yàlla bi gën a màgg tur yëpp ci moom lay delloo allah tur wu màgg la mooy ki nga xamee ne moom la ñuy jaamu te moo yeyoo jaamu te mboolem melaw yu mat yëpp yey ko jóg yàlla lépp mi ngi ci biir tur wi mooy tur wi jëm directement ci jëmmi suñ borom ja te mooy tur wi nga xam ne mooy tegtale yàlla mooy al mustaxiqu lil ibada yàlla moom moo yeyoo jaamu mooy tur wi gën a màgg ci turam yi lenn ci borom xam-xam yi wax naa ko te Cheikhul Xadim ci la bokk nee nañ mooy ismullahil azam moo tax tur wu am solo la dafay tegtale ci jëmmi suñu borom yi mboolem maxnaa juróom-ñett fukki tur ak juróom-ñett yëpp ci asmaullahi husna yëpp mi ngi ci biir allah moom mboolem melaw suñu borom yëpp mi ngi ci biir
mooy algaaya mooy aljaamix moo dajale mboolem tur yëpp waaye mooy xaaya mboolem tur yëpp fu tur mën a jógee ci asmaullahi husna bu ak ci moom fa nga yem mooy synthèse tur yëpp moom lañuy taxrifee yàlla gis nga huwa allahu alladi la ilaha illa huwa alimul xaybi wa sahaada huwa rahmaanu rahim huwa allahu alladi la ilaha illa huwa malikul qudus kon allah bi ñëw ci astaghfirullah mooy tur wi gën a màgg moo symbolisé mboolem juróom-ñeent fukki tur yëpp ak juróom-ñeent tur wu ci ne ci asmaullahi alhusna day tegtale ci benn maxna wala ci ñaari maxna boo jëlee alimu day tegtale xamuk suñu borom gi boo jëlee xudratu xadiru day tegtale xudratu suñu borom boo jëlee xawiyu kàttanuk suñu borom boo jëlee azimu màggaay suñu borom bu dee lafsul jalaala te mooy allah nag moom tur yëpp maxnaa tur yëpp daane ci biir mooy axassul asma moo tax defu ko tuddee defu ko wooyee kenn ku dul yàlla laa xaqiqatan wala majaasan moom rek yàlla moo jayoo tur woowu kon allah mooy al mahluh al mahbud mooy ki nga xam ne moom la jaam yi di jaamu mahabbatan wa taadiman di ko jaamu ngir sopp ko di ko jaamu ngir màggal ko waaye wa xuduuxan di ko jaamu ngir toroxlul ko ngir li mu am ci ay melaw yàlla kon tur wi noo propre la ci jëmmi sun borom tur wi di allah moom la sëñ bi indi ci bayit bu njëkk bi ne astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahiri min quyub gis nga ni matee nga xam ne hadis ba yonent bi wax astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi hadis boobu la sëñ bi jël ñetti baat yi ci njëkk ak ñetti baat yi ci mujj sëñ bi indi ko tënk ko ci biir bayit wi astaghfirullah alazima wa atubu ilayhi min zawahirin wa min quyub kon tur wi mu ci indi tur bu màgg la mooy lafsul jalaala te mooy noo propre ci sunu borom mi nga xam ne moo yooyoo jaamu tudd naa sellam tudd naa màggaayam di allah mooy ki nga xam ne moom la lépp di jaamu lépp moom lay jaamu mooy allah mooy zul uluhiya wal ubudiya ala xalqihi ajmain kon allah gi mi ngi noonu moom la sëñ bi indi astaghfirullah alazim sàkku suñ borom jéggal ko sutural ko ci addina ba du ko weer ba noppi topp bañ ko topp dara ci bàkkaar bi ba noppi nag def tawasul ci loolu ci turu yàlla bi nga xam ne mooy allah di tur wi gën a màgg ci tur wi nga xam ne mooy al ismul jaamix nga xam ne mboolem tur yàlla yëpp ci moom lay tegtale moom lay jëm mboolem tur yàlla yëpp dañ koy laaf ci allah te moom duñ ko laaf ci dara boo ne arrahmaanu rahim man nga min asmaillah ci tur yàlla yi la bokk waaye mënoo ne allah min asmaai rahmaan rahim mënoo ko wax moo tax suñu borom ne walillahi al asmaul husna fad'uhu biha moo tax suñu borom ne huwa allahu alladi la ilaha illa huwa alimu alxaybi wa shahadati huwa arrahmanu arrahim huwa allahu alladi la ilaha illa huwa almaliku alqudus salaamun mu'minun muhayminun xasitul jabbaar mutakabir subhanallahi amma yushrikun tur wi sëñ bi indi ci bayit bu njëkk bi te mooy astaghfirullah alazim allahu googu balaa kenn duggam ci lislaam wér faw mu tudd baat bii boo ne woon laa ilaha illa rahman taxawul nga dugg ci islam boo ne woon laa ilaha illa rahim taxawul nga dugg ci islam boo ne woon laa ilaha illa maliku taxawul nga dugg ci islam ba juróom-ñeent fukki tur yi ak juróom-ñeent nag ngir dugg ci lislaam mu wér faw nga indi baatu aljalaala te mooy allah faw nga ne laa ilaha illa allah julli kenn balaa wér faaw nga tudd baat bi boo ne woon arrahmaanu akbar arrahimu akbar booy kabru armal almaliku akbar alqudusu akbar ba juróom-ñeent fukki tur yëpp ak juróom-ñeent mat loo ci wax taxagul nga def takbiratul ihram moom faaw nga indi baatub jalaale bii sëñ bi sàmbalee xasida astaghfirullah alazim
faw nga ne allahu akbar. allahu akbar moom mooy ismullahil azam te loolu sëñ bi wax na ko tënkee na ko sax ak xasiida moom sëriñ bi allahu akbar. kon allah mooy tur nga xam ne kenn mësu koo tudd ku dul yàlla mooy cosaanu tur yëpp moom la ñuy laaf ci tur yëpp moom tur wii di allah te sëriñ bi indi ko ci njëlbeenu xasiida astaxfirullah. kon allah mooy day tegtale uluhiyatullah te mooy yàlla soxlaalul kenn dara dafa doyloo boppam ci boppam walif keneen te kudul moom aajowoo nga jëm ci moom kooku mooy allah. tur woowu la sëriñ bi tàmbalee xasida astaxfirullah bi fi kon maa ngi sàkku yàlla suturaal ma samay bakkaar fii ci àddina yiir ma mbalaanum sutura sun borom dana la jéggal ba fàttaloo bakkaar bi nga defoon nit ñi ko xamoon jéggal la ba fàttaloo bakkaar boobu malaaka yi raqiba xatit ñi ko doon bind kon sun borom sàng la mbalaanum sutura waaye bakkaar boobu bu yomal xiyaamee sun borom bañ na caa topp dara da nga àgg sax ba ci bakkaar boobu sun borom soppil la ko jëf gi rafet ëllëg kon yaa ngi sàkku njéggal ak sun borom fii ci àddina mu suturaal la mu jéggal sa bakkaar waaye ëllëg mu bañ laa topp ci dara waaye yaa ngi koy def tawasul nag ci tur yàlla wii di allah muy tur yàlla yi nga xam ne moo gën a màgg waaye nag yaa ngi ciy boole istixfaar ak tawbatu nasuux di tuub di dellu ci sunu borom te loolu danañ ci ñëw moo tax baydu yi waxuma la sax xasiida gi waaye baydu rek soo ko waxee ñu jéggal sa bakkaar yëpp astaghfirullah alazima wa atubu ilayhi min zawahirin wa min uyub xam nga wa atubu ilayhi mooy maa ngi dellu ci yàlla maa ngi tuubal yàlla tuub gu sell jóge ci gàttanlu ak jëf yu ñaaw ak ma yàlla dellu ci suñu borom ci ay digalam ak ay ndigalam bàyyi ay tereem kon bayit bi boole na istixfaar ak at tawbatu ñaar yooyu la bayit wi boole moo tax bayit wi am doole kon boo koy jàng na nga teewlu sun boroom màggaayam nga doyloom nga walif lépp lu mën a doon yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ilallah wallahu huwal ganiyyul hamiid moom rek moo doyloo boppam walif leneen ku dul moom nag aajowoo jëm ci moom nga teewlu loolu ba noppi nag tuubal yàlla tuub bu sell nga fexe li ngay wax ci sa lammiñ mu dëppoog sa xol nga xam ne tuub bu sell mooy da ngay sempe ko ci bakkaar ba rëcc ko ci sa xol ba noppi nag ñàkk caa nuuru soo ko defee rek sun borom faral la sa bakkaar yi yëpp at tawba moom day tax sun borom far sa bakkaar yi yëpp moo tax boo ne astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahiri min quyub te teewlu lii ma la wax jublu si lii ma la wax sa xol sa làmmiñ tudd ko ñu faral la sa bakkaar yëpp moo tax xasiida astaghfirullah bi wax ma jëmmi xasiida gi rek waaye bayit wu njëkk wi rek day far bakkaar ba du ci bàyyi dara te kat yiit sëñ bi boole mooy istixfaar ak at tawba yonent bi daana wax ne wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 maratan man de danaa jéggalu yàlla tuubal yàlla ci bis bi lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon loolu yonent bi wax na ko ci xadis yu bari xadis bi ma wax léegi te mooy man danaa jéggalu yàlla tuubal yàlla ci bis bi lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon imaamu Buxaari yu indi na ko ci saxiixam kon xadis bu wér la te mooy istixfaar ak at tawba te sëñ bi boole ko ci bayit wii ne astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min uyub
kon istixfaar gi ak tawba gi moom la bayt wi boole ñoom la boole kon lu am solo la moom bayt wi di astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min ghuyub kon bayt wu am solo la bayt wu am maanaa la te kat suñ borom li ci ëpp day lënkale istixfaar ak tawxiid gi moo tax xasiida gi dafa fees del bayit bi dafa fees dell ak tawxiid gi waxantu balaa xasiida gi nag istixfaar suñ borom da koy lënkale ak tawxiid suñ borom wax ne fa'lam annahu la ilaha illa allah wastaghfir li danbika wa lil mu'minina wal mu'minat da nga xam-xam bu wér ne amul benn buur bu ñuy jaamu ko di jëriñ njàkka jaay jaamu di lor ku dul yàlla waaye na nga jégalu sa bakkaar te jégalul ñi gëm yàlla tey góor ak ñi gëm yàlla tey jigéen waxaat na feneen fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu mu lënkale foofu baynal istixaamati wal istixfaar ndax jaam bi ak lu mu mën a jëf lu mu bari bari du tee mu nekk ku gàttañ lu ca la war ci diggam ak borom bu ko defee loolu day tax mu aajowoo jéggalu sunu borom tuubal sunu borom kon astaghfirullah ma ngi noonu bayit wu fees dell la bayit wu yéeme la nim ci indee ismu zaat bi mu leer ci ak nim ci amee solo waaye nim ci indee baatub al azim gi ginnaaw bu mu tuddee ismul jalaala mu indi ismul azim te tur woowu danañ ci ñëw insha allah ci jataay bii di ñëw danañ ñëw ci lan mooy différence entre al istixfaar ak at tawba loolu danañ ci ñëw insha allah danañ ñëw ci min zawahir min xuyub moom itam li ci ne kon gis nga astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub bayt wu am solo la ba tey boo dee xool allah gi sëñ bi indi ci astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub ismul jalaal jooju ci la astaghfirullah génnee ci la istixraajam génnee te loola mooy lan mooy allah 66 la nga dindi alif gi mu des lillahi di 65 nga dindi laam gu njëkk gi mu des lahu ala lahu alxalq wal amru lahu ma fi samawati wal ardi mu des 35 nga dindi laam gi mu des huwa 11 kon boo jëlee 66 plus 65 plus 35 plus 11 moo lay jox 177 allahu kaafi 177 nag boo ko multiplié par huwa 11 177 fois 11 moo lay jox 1947 di astaghfirullah kon gis nga astaghfirullah léppam baatin ba ak cosaan la mi ngi jógee ci allah moo tax tur bi am na ci solo lool bayt bi nag boo ko arrêté astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi min zawahir min xuyub dala jox 5475 juróomi junni ak ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom moo tax bayt bi doy waar la gis nga 5475 boo ko divisé par 15 dalay jox 365 mooy nombre jours yi nga xam ne moo am ci as-sanatul miladiya calendrier góor jëmee 365 jours virgule nangam la waaye 5475 bii jàpp astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi min zawahir min xuyub soo jëlee 354 jours nga xam ne mooy bis yi am ci atum xamariya at mi dox ci weer yi
nga xam ne ñaar fukki fan ak juróom-ñeent lay doon wala fan weer at moomu boo ko arrêté da lay jox ñetti téeméeri bis ak juróom fukk ak ñeent soo ci yokkee huwa xul huwa allahu ahad 11 moo la jox 365 yooyu boo ko multiplié par fukk ak juróom moo la jox 5475 tolloog bayit wii moo tax bayit wi dafay dox ci atum xamariye bi di dox ci atum milaadiye bi boo ko waxee rek ñu sipp sa bàkkaar yépp ci at bi bayit wu am solo la 5475 mooy valeur numérique bayit wii moo tax lépp mën na su ko wax juñu daal dafay doy waaye 5475 bii secret bu xóot la ci xasida gi di xasida astaghfirullah alazim wa atubu di xasida astaghfirullah bi te bayit wu ci njëkk di astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub bàkkaar bu mu mënta sippi amul bàkkaar bu feeñ ak bu nëbboog bu fis ak boo def ci lëndëm ak boo def ci fàng ak boo wéet yow dong wala boo def ci mbooloo lépp bayit bu njëkk wi rek da koy far kon dafay dox ci 365 te 365 nag mooy 354 li mu bisu xamaree bi ba nopp nga yokk ci xuwa 11 mu jox la 365 nga multiplier ko par 15 mu jox la 5475 di valeur numéro bu bayit wi di astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahir min xuyub kon mën nañoo yem foofu ba jotaay bii di ñëw incha allah ñu ñëw nag ci li des ci bayit wi te mooy baatub al-azim gi ak lan moo différence entre istixfaar ak tawba ak lan mooy min zawahir min xuyub ñu soog a jeexal bayit wi jàll ci beneen bayit wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin yàlla na yàlla jégal suñu bakkaar yu njëkk ak yu mujj yi ñu xam ak yi ñu xamul yi ñu tay ak yi ñu tayul yi ñu yëg ak yi ñu yëgul yi ñu def ci mbooloo ak yi ñu def ñu nong wéet yi ñu def ci bëccëg ak yi ñu def ci guddi yàlla ñu ko suñu borom jéggal te ba mu yem ci jéggal ñu ko waaye nañu ko soppil jëf ci rafet waaye bu mu ci yem nañu aar ba duñu defati lu ko naqari nañu boole ci fa ulaika yubdillah sayyi'aati hasanatin nañu boole ci jaam yi nga xam ne xat xillum ifxalu ma siyatum fa xad xufir lakum wa ma dalika ala llahi bi aziz ñoo ngi koy ñaan ci barke xasida astaghfirullah azim ci barke bayit wi astaghfirullah azim wa atubu ilayhi min sawahir min xuyub wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh